lu tax saay bu ñu jëlee retraite du ñu delluwaat fa ñu jógee seen dëkku cosaan yéen a bi gis ne bari na ñuy liggéey fii ci réewum Sénégal bari na ñuy liggéey fii ci Ndakaaru ca kaw ga la ñu jógee horaire ba leen fi indi waaye nag saay bu ñu jëlee retraite fii la ñu faf toog yéen a bi ne lay gàllankoor bi Mamadou Koumé moom wax na ci jàpp ne lu bari ci Ndakaaru la féete bu ñu demee ca kaw ga daanaka dara amu fa Cheikh Tidiane Diop sociologue jàpp ne li war a xool mooy ñu xool ñooñee seen digganteeg fa ñu cosaanoo nañu def ba daanaka sori lool seen dëkk ba saay bu retraite nuyoo see dina jafe lool ñu delluwaat fa ñu jógee yéen a bi di Walf Quotidien xëy ci amal taxaw seetloo gëstu mu ngi ñuy gëstul itamit budget bu Sénégal koppar yi Sénégal war a doxee ci atum 2023 bu ñu deful ndànk bor gi Sénégal am ci jamono ji bor googee moo nar a ne fuuf koppar yi ni mel Vox Populi ne nii lañ ko séddalee Assemblée nationale cëru na ca primature ak conseil économique et social et environnemental yéen cabinet Amadou Mame Diop njiital assemblée nationale daanaka budget gu toll ci ñaar fukki milliards ak yu toftal la am bokk na ci am na lu ca jota yokku ñetti milliards ñoo ca yokku njiitu réew mi Macky Sall moom daanaka budget am na lu ci wàññeeku yéen cabinet Amadou Ba moom mu ngi ci toll ci ñaar fukki milliards ak juróom ñeent fukk ak yu toftal yéen cabi moo ñu ko yeggee 29 000 milliards yéen cabi xëy du ñu dégtal Aminata Mbengue Ndiaye mi jiite conseil économique au conseil des collectivités territoriales budget yokku na bokk na ci Idrissa Seck ma jiite CCS moom itamit budget mag na mu toll yéene cabinet budget gi daanaka boo ko xayma kenn ku nekk am na cër gañ la jox waaye nag bu ñu deful ndànk bor gi tënk Sénégal mun naa xajamal lu bari ci liggéey bi yéene cabinet di Le Quotidien moom moo tax sax jawriñ gu njëkk di Amadou Ba premier ministre ma ngay sóor yenn entreprise yoo xamante ne am nañ jafe-jafe Air Sénégal ak Poste ak Dakar Dem Dikk ña ngi xool naka la ñuy saytoo seen budget ba du jur tolof ba yooyu la entreprise ña fay liggéey du ñu ñàkk seen xëy yéen kabi di Le Quotidien moo ñu ko yeggee turbine moom mu ngi ñuy dégtal pétrole ak gaz bu Sénégal coow ga ci am bokk na ci contrat ya cay sulleeku am ñu ci joxe seen xalaat ndax Ousmane Sonko moo ci am dëgg Abdou Karim Fofana wala boog Thierno Alassane Sall ana ku ci wax dëgg ci coowal pétrole ak gaz bu Sénégal yéen kabi ne li am ba des mooy am na lu bari loo xamante ne Sénégal mun na ko caa ñàkk waaye am na lu ëlëm askan wi ci contrat yi nga xamante ne ñoo tënk pétrole ak gaz bu Sénégal yéen a di Les Échos ne leneen lu ëlëm askanu Sénégal mooy troisième mandat gu ñuy lamlamee ndax dina ko defam déet njiitu réew mi Macky Sall ak ndajeem secrétariat exécutif bu APR xamal leen ne du addoogum ci candidature am bokk na ci tamit ne waxtu bu jotee dina ci addu jëmee ci na mu fas yéene daanaka tege tànkam ci yooyu les élections présidentielles 2024 dina ci bokkam déet yéen a di 24 heures ne li am ba des mooy jafe-jafe tënk na njiitu réew mi Macky Sall ci jafe-jafe yi réewum Sénégal di dund ci yokkute njëg yi assemblée nationale majorité Benno daanaka demeetu ni bokk na ci coow li ne cooboy diggante Mimi Touré ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar Ousmane Sonko mi xañ nelaw njiitu réew mi Macky Sall yéen kaabi xeeduñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk réew mi quotidien gaa yaa ngi ca campagne te moo ne de campagne électorale jotagul élection présidentielle 2024 sori nañu lool yéen cabinet terewul gaa yaa ngi wàcc ci mbedd mi di dagaan baatu askan wi nemmeeku tur ci la njiitu réew Macky Sall ak fa muy doxanto ci la yéen cabinet ak ñeneen waaye nag ci jamono ji diggante njiitu réew Macky Sall ak Ousmane Sonko daanaka jaarootuñu taal ay analyste politique di ci joxe seen xalaat nees mun a def ba diggante bi mun a ratax yéen cabinet doon du soxal lool waa ONG Jamra Mame Makhtar Gueye ne pare nañu ngir sol seen dal dox tànk jàmm diggante njiitu réew mi Macky Sall ak Ousmane Sonko yéen cabinet di critique ne géeg politique beeg na mu jaxe ana ko moo ko mun a giifal ndax Sénégal dundoon na fi weeru mars 2021 gannaaw ci wàllu suite boote ak la ca jotoon a tukkee ci géew politique u Sénégal ak ñacca fexe woon ba mu giif bi la yoon géew politique bi jax na te kenn xamagul ana kan moo koy giifal mu ngi ci critique le mandat moom xëy duñu laajcal kii di njiitu réew Macky Sall ak Abdoulaye Diouf Sarr ñoom ñaar daanaka kaddu ga doonatul benn ana kan moo ci génneek ndam gannaaw jafe-jafe tàmbale nuyoo si seen diggante mu ngi ci le mandat yéen kaabi di Source A moom ma nga ci assemblée nationale ak député waa Yewwi Askan Wi ñoom pare nañu ngir jëmmal ñetti proposition de loi foofee ci assemblée nationale bu njëkk mooy fexe ba modifier soppi code électoral bi ba ca jiitu fexe ba itamit Karim Wade ak Khalifa Sall am sañ-sañu woote ba ca tegu fexe ba jëlee fi mbirum góor jigéen ba ko ñetteel fexe ba itamit njëgu dund gi mun a oyof lool ci ndoddu askan wi yéen kaabi di Direct News ne ci waxtu joo xamante ne waa G20 jaaxle nañu
lool ci ubbiteb l'école bi ndax xayma nañu lu jege wala boog lu weesu ñaari téeméeri école yu toftal juróom-ñetti fukk yoo xamante ne ba léegi ndox maa leen nangu élèves yi mënaguñ fa dugg ndax ndox maa fa fendeegul yéen kaabi di Libération ne musiba am na ca dëkk bi di Jokkel ci àllub Jokkel fa la ñu fàtte soxna si di Fatou Samb yéen kaabi ne da am ay nit ñu ko teg loxo yóbbu ko ca àll wa siif ko ba noppi daal di ko faat ci anam yu métte métti ndem si yàlla Fatou Samb moomee mu ngi toll woon ci fukki at ak juróom-ñaar yéen kaabi moo ñu ko yëggee yéen kaabi di Stade ne doon na kàngam ci footballu addina gi moom Sadio Mané mi jot a ràññeeku ci Ballon d'Or France Foot la ko koy may nag mu mun a am beneen ndombol tànk ci atum 2023 moom Sadio Mané ci Bayern Gamune bu déggalee boppam déggalaat boppam itamit ci mondial gi ñuy waajal foofee ca Qatar ëllëg Sadio Mané mun na fab Ballon d'Or européen bu 2023 yéen kaabi di suñu lamb xëy géewal ñaari mbër yi te seen combat jotagul Siteu ak Papa Sow jox kàddu kenn ci waa axlu lamb Mouhamed Ali